Salut les amis, j'espère que yéen a ngi ci jàmm man maa ngi sant yàlla bu baax a baax alhamdulilah bu fekkee c'est la première fois ngeen di seetaan suñu vidéo fii ci Wolof Tuto ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné wu activer cloche notification yi partager vidéo yi au maximum ak seeni xarit tey nag dañuy ñëw wax ci application lebal ma xaalis ci internet bi mais tey dañ ciy def analyse yu wóor a wóor yoo xam ni dina tax ñëpp dinañ comprendre surtout nag ñi nga xam ne dañ koy utiliser pour def ko comme genre de jeu maanaam di ko foowee di ko leb di daw yooyu noonu yëpp dinañ ci wax ci vidéo bi dinañ ci wax bi matuwaay yim si jël ak lépp loo xam ne dinañ ko si mën a wax ba nga xam ne ñëpp dinañ si comprendre application lebal ma yi incha allah donc bu ko defee ñu wax ci taux d'intérêt yi application bi di mettre en place maanaam intérêt yi muy teg bu la lebalee xaalis intérêt yi muy teg bu la lebalee xaalis nag ñëpp xam nañ ni dafa jéggi dayoo parce que mënoo lebal nit 100 francs ba pare di ko laaj mu fay la 150 wala 175 noonu la ñuy def parce que loolu moom c'est pas légal te en plus taux d'intérêt dañ ko war a xool bu baax te lu si gën a graaw mooy application yi amul benn transparence comme par exemple le fait que ñuy jël sa données yi di ko exploiter loolu rek amul benn transparence maanaam duñ la ko wax si booy dugg ci application yi déjà publicité yi ngay gis yi ñu lay won ak li am ci application bi bokkul par exemple mën nañ la wax ni dañ lay lebal 10 000 pendant 20 jours mais boo ko lebee rek boo lebee déjà premier problème yi si ne dafa bëri boo lebee 10 000 yi soo moytul ay 6 000 ngay jot 4 000 yi ñoom ñoo koy jël te pourtant 10 000 lañ lay wax nga fay lu si gën a graaw bu ñu la naan 10 000 yi dañ la koy lebal pendant 10 jours boo ko lebee tey suba si ëllëg si rek ñu woo la commencé di la fayee ko problème yooyu nag dina dal nañu bëri te pour autant nit ñi gisuma kenn di si wax benn influenceur gisuma mu wax si à part man bien sûr à part aussi yeneen dëkk yi ma defee ay recherche gisuma keneen di si wax pour autant nag te loolu mu ngi nekk problème bu rëy fii si Sénégal application yi lebale xaalis nit ñi ñu ngi si am ay problèmes yu bëri par exemple su si gën a grave mooy day yàq sa réputation envers nit ñi par exemple man su ma ko utiliser woon yéen ñëpp ñi yor sama contact dañ leen di contacter naan leen kii leboon na fi nangam te mu ngi mel ne par exemple dama fa leb ay millions alors que mën na fekk ma leb fa 5 000 wala 10 000 rek peut-être ñoom loolu mooy seen stratégie lu si gën a graaw aussi mooy ndaw yi si dëkk bi la ñuy utiliser centre d'appel yi wala xam nga centre d'appel yi dafa bëri ay façon am na yoo xam ne ay privé la donc genre yooyu la ñuy utiliser di leen proposer yenn somme yi ñu leen mën di wooteel di leen defal ay réclamation ñi koy créer nag duñu ay sénégalais duñu ay africain aussi parce que doo xam yan origine la ba pare booy def recherche doo gis ay yenn seen propriétaires yi parce que def naa ay recherche si application yu bëri waaye gisuma yenn information yoo xam ne dañ lay ba si propriétaire bi wala source yi application yu mel nii nag du Sénégal la commencé dem na si dëkku yeneen Afrique yi comme lu mel ni comme Côte d'Ivoire daanaka fa la njëkkee balaa muy ñëw fii si Sénégal léegi nag dañuy ñëw wax fan la xaalis bi di jógee xaalis bi nag ñoom yaakaar naa ni seeni propre fonds la ñoo koy génnee di ko lebal nit ñi déjà boo xoolee li ñuy leble taxul mu doon somme bu bëri bu fekkee yenn dëkk yi la yu am recherche bi par exemple bu ñu utiliser dollar wala euro dañuy mën di lebale ay CFA parce que CFA boo ko euro boo ko convertir wala dollar en CFA day doon xaalis bu bëri moo tax ñu gën a permettre dañuy ñëw opérer si dëkku Afrique yi yu mel ni comme Sénégal wala Côte d'Ivoire parce que ñaar yooyu laa gisagum application yi di si kii d'après mes recherches léegi nag lu si gën a important aussi mooy lu tax ñu choisir dëkk yu mel ni comme Sénégal wala yu mel ni comme Côte d'Ivoire di fi ñëw pour imposer nit ñi di leen lebal xaalis première chose d'après man mooy dañu xam ni Sénégal ak Côte d'Ivoire nit ñi bëri na ay ñoo xam ne liggéeyuñu dafa bëri maanaam ay chômage te nit ñi dañuy soxla xaalis parce que nit dafa soxla lu muy lekk soxla lu muy naan soxla faj ay soxlaam problème bi aussi nit ñi dañu bëgg lu yomb ça c'est vrai mais aussi lu gën a graaw mooy xam nañ ni contrôle financier bi état bi di def si wàllum entre nit ñi ak contrôle financier bi am si entre nit ñi ak banques yi wala nit ñi ak yeneen cellules yuy lebalaate xaalis demeewul noonu ci état yi ñu toll maanaam si gouvernement yi jëluñu seen matuwaay yi boo xam ne dina am contrôle boo xam ne dafa strict si wàllum banques yi wala application yi lebale xaalis même banques yi aussi ñu ngi sonal nit ñi parce que banques yi même bu ñu lay lebal pourcentage yi ñuy jël ak nu ñu lay lebalee wala boo amul problème fi mu ne nii si banque bu ñu sàcc sa xaalis wala beneen problème boo ko demee di ko kii état bi yaakaar naa ni mën na la si bañ a dimbali parce que ñoom jëluñu yenn matuwaay yi parce que banque fii dafa am doole moo tax bu ñu la yorelee xaalis souvent yaay perte wala soit lu ñu lay fay du demee noonu moo tax nag may ñaan képp koo xam ne mu ngi seetaan vidéo bi partager leen ko au maximum peut-être kenn si état bi dina ko gis dinañ si jéem a xool leen solution lañ siy wut muy application lebal may muy banque yi sonal lañ nit ñi te xamuñu ne fi mu ne nii nit ñi ñoo leen gën a soxla xaalis parce que nit ñi dañoo pauvre amuñu xaalis boo xam ne déjà dañ koy dundee fay location ak ndox ak yépp te loolu rek nga leen di teg yeneen problème yu gën a am doole mooy ay di leen lebal xaalis di sàccaat seen xaalis di def yu mel noonu
léegi lan mooy vrai but application yi lebale xaalis loolu nag moom vraiment pour répondre ko dina xaw a compliqué déjà lu tax ma wax loolu ndax vol de données yi ne si application yi maanaam le fait que ñuy autorisation si sa téléphone ni dañuy am accès si say données comme lu si mel ni ay photo wala ay contact loolu rek affaire bu rëy rëy la délit bu rëy rëy la bu doon loolu si yeneen dëkk yi nga ko def état bi bu jëlee matuwaay boo moytul bu fekkee dem nañ ba trouver application bi ñi ko créé dinañ am problème délit bu rëy mën nañ si sax am problème ba ñu tëj leen ay ati at donc loolu nag délit bu rëy la parce que waroo jël ay données nit di ko enregistrer sans pour autant que moom mu bëgg ko mais déjà aussi nit ñi xamuñu ne ñoom ñoo koy def parce que application boo ko téléchargé da lay laaj nga autoriser say contact autoriser say photo autoriser def ay autorisation yu bëri parce que nit ki mooy autoriser pour mën a am accès si kii bi boo xoolee seen politique de confidentialité dinañ la rédiger loolu yëpp waaye nag ku nekk léegi bu ñu demee ba pare dañuy xam ne ku nekk moo war a jël sa responsabilité xam ni nga war a def xam yan application nga war a utiliser ak bépp problème financier boo mënti am pour mës a utiliser application yi lebalay xaalis lu tax aussi médias sociaux yi ak journalistes yi duñ si wax d'après man li may def samay recherche yenn site internet kese laa gis ñu wax si yoo xam ne siiwul noonu ay blog peut-être blogueur personnel yi ñoo si wax mais gisuma comme ay Seneweb wala ay Dakar Buzz wax si genre affaire yooyu te pour autant affaire bu am solo la boo xam ne waroon nañ ci wax ndax day dimbali nit ñi pour ñu bañ ko def parce que ñu bëri aussi dañuy yaakaar ne dañuy leb rek jël xaalis bi daw jeex na loolu du dara mais aussi yéen xam leen loolu bu ngeen ko defee déjà da ngeen di dooleel application yooyu ñuy gën a publicité mais bu leen kenn faalewul woon kenn leen bañ leen utiliser dañuy dem ba dootuñu intéressé parce que xam nañ ne fii mënuñu fay am dara du question xaalis bi ngeen di jël di ko daw loolu moo am sens amul benn sens nga jël xaalis boo xam ne 10 000 20 000 15 000 30 000 daw wala 100 000 sax nga jël ko ba pare supprimer numéro yeeg yooyu loolu amul benn sens parce que données personnelles yi ñuy jël mën na coûter plus cher ay millions li may wax ñu bëri xam nañ ko que ay 100 000 10 000 20 000 donc bu yaakaar ni données personnelles du ay vidéo wala ay photo yooyu noonu non données personnelles nit contact yi si am rek données personnelles boobu noonu dafay cher parce que par exemple contact bi mën na am nit ku nekk mën na si nekk donc genre yooyu mën nañ dem ba ko di ko utiliser di spammer nit ñi te bu boobaa problème bu rëy la indi ku changé wul numéro sa numéro déjà doo too ko mën a utiliser da ngay toog di jot ay messages yu indésirables yoo xam ne doo xam fan nga koy waxee doo xam lan moo tax mu ñëw si sa téléphone léegi li may jeexalee mooy population bi nag moo war a jël matuwaayam di partager genre de vidéo yi may def nii ba pare pour yeneen nit yi mën see gis ñi si duggagul bañ see dugg bu leen gis genre vidéo yi ma koy def rek ñeen ni commentaire di wax ay no application di leb di dem di wan nit ñi nan la ñuy lebee non bu leen def loolu parce que loolu amul benn sens s'il vous plaît bu leen fàtte di abonné wu ku am benn laaj na ko wax si commentaire yi merci on se retrouve à la prochaine ciao